yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf tabaski ngom mi ñu daaneel ci coowal jalgati am nay kilifa yu mu àndal di xalang l'observateur di ñu wax ci xëta mu njëkk ne moom ndaw si dugal na ci mbir yi waa ji fi jiite woon APROSI di Momad Ba ancien directeur général bu APROSI journal bi nee nañu mën nga ñu tëye ca yoon li ñuy lijjanti ak moom bokk na ci xool ndax dafa bokk am déet ci réseau bu mag gi ñu gis ne dañ doon yëngu ci ay transactions financières yu leerul mbirum détournement de deniers publics ak bor bu ñu fayul des prêts non remboursés l'observateur mi ngi ñuy wax it ay audio ak i documents yu nekk ci loxoy autorités judiciaires yoo xam ne yee ca nekk du jàmm ci ñuy tudd ci yëf yi plan A3 di pexe mi ñu ne ñoom ñett ñi mu di Tabaski Ngom Momad Ba ak Moustapha Diop moom la ñoo tegoon ngir régler benn urgence l'observateur mi ngi ñuy wax mbir moomee ak na mu demee ñu dem ci journal Les Échos gisaat fa coow li ci xëtamu njëkk yéenekaay bi bind ne Tabaski Ngom jàppalu na Momad Ba mi jiite woon APROSI ma nga ca division investigation criminelle ñu tëye ci garde à vue libération nañu li ko dugal ci coow li moom Momad Ba mi ngi tukkee ci ay révélation yu Tabaski Ngom def ci kanamu enquêteurs yi mu jëm ci ni ñu doon doxalee bay man di jalgati ay koppar am na it ñaari cadre yu liggéey ca trésor yoo xam ne libération mi ngi ñuy xamal ne Tabaski Ngom tudd leen ci mbir ñi ba ñoom it bu ñu moytul waa division investigation criminelle ci seen kaw ca la ñu jëm confrontation gi ñu doon wax ne dafa amoon démb ca dig ci diggante Tabaski Ngom Moustapha Diop akub safëram moom Moustapha Diop bokkul woon ca ñi demoon ca dig demul woon ca division investigation criminelle ñaari safëram ñoom la ñu woolu woon déglu leen ginnaaw bi ca la ñu leen bàyyi ñu ñibbi point actu nañu ñoom safëri Moustapha Diop yi seetal nañu seen njaatige ci mbir mi direct ci news di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañu wax ne ñaari safëri Moustapha Diop yi di Mbay Ngom ak Suute Ngom ba ñuy wuy ji yoon démb ñoom ak seen avocat bi di maître Aboubacry Baro ñoo àndoon ba ñu yeggee enquêteurs yi laaj leen ndax Moustapha Diop da leen den yónni ci Tabaski Ngom ngeen fay jëlee xaalis journal bi nee nañu ñoom ñaari chauffeur yépp dañu ko weddi ba xamal enquêteurs yi ne ay tiset ak i cap lañ fa doon jëlee ngir seeni activité politique mu di xibaar boobu direct ci news mi ko bind mi ngi leeral ne ci waa Seneweb lañu ko jëlee ñu jëlaat journal Libération xooli fa njuuj njaaj ak tàppale di mafia gu ñu ne moo feeñ ca centre des services fiscaux ba ca Grand Dakar yéenekaay bi nee nañu ay faux quittance suñu fa doon defar moo fa feeñ ba ñu jot cee toog loxo benn agent d'assiette loolee ginnaaw porté plainte gu agent judiciaire de l'état bi porté plainte wàllu yoon ba tey lii quotidien mi ngi ñuy xamal ne Omar Sow ak Ardou Gningue di activiste convoqué nañu leen tey jii ca cybercriminalité ñu war faa fekki Abou Diallo mi ñu fa convoqué woon démb ba garde à vue ko tribune nañu Abou Diallo di chroniqueur ca Sen TV tuumay wooteeg boddi konte ci wàllu xeet mu di incitation à la discrimination ethnique loolee la ñu ko doon toppee ba convoqué ko démb mu dem ñu garde à vue ko l'observateur bind ne moom Abou Diallo ca police bu plateau fa la fanaan démb te bu deful ndànk ci mandat dépôt ci la jëm la si ne kay seetlu ci xëtam mu njëkk ne chroniqueur yi li leen dal jamono ji du jàmm le public quotidien nañu projet bi ñu fi doon wax moo far mujj ci ay procès Jim Momad Ba ma nga ñu garde à vue Abou Diallo ma nga ñu garde à vue Ardou Gningue ak Omar Sow convoqué nañu leen tey ji Farba Ngom it mi ngi ci yoon ngir am lante ak yoon commission ad hoc ba ñu ko sampal ci assemblée nationale convoqué ne ko tey ci ngoon ngir waxtaan ak moom ci immunité parlementaire am ngir procureur bu parquet financier bi sàkku ñu dindi ko li dul dañ président de la république Diomaye Faye wax na ko démb ba journal yu bari xëy ko tey Le Quotidien nañu président nee na li ñu seetlu ci réew mi ginnaaw juróom-ñeenti weer yu ñu def ci bopp réew mi moo di mbiri jéggi na dayo yu bari yu ñu amoon yéene def ko def gi du yomb ndax xaalis bu ko mate amu fi li ñu naan marge de manœuvre budgétaire ak financier Bassirou Diomaye Faye nee na daanaka amatu fi journal lañ fa tudde ko constat bu yéeme bu président Diomaye def Soleil national xëye ko ba tey moom président national li mu wax démb ci administration bu réew mi ak yoon yu mu jàpp ne fa lañ ko war a jaarale ngir mu dox ni mu ware moom la yéene kay bi xëy di jottali président Diomaye nee na administration bu Sénégal administration bu républicaine la waaye jamono da ko raw kii di Ousmane Sonko premier ministre bu Sénégal Soleil national nee nañu ba muy wax ba yegg ci corruption gi ñu wax ci administration bi ca la ne dootuñu ci maye dara tolérance zéro la ñu ciy doxe anki dina kay nañu waa inspection générale d'État wax nañu ay yàq ak i yàqu-yàqu yu am ci administration bi bay xam ne lu toll ci juróom-benni téeméeri wata ak juróom fukk administration bi jënd ci diggante 2021 ak 2023 20 janvier 2025 di démb waa CDEPS conseil diffuseur éditeur de presse du Sénégal seen conférence de presse bi ñu bëggoon a def démb source mi ngi ñu xamal ne mujjuta am ndax fañ ko bëggoon a defee di ca maison de la presse moom la ñu leen tëjal mu di loolu waa CAP mer nañu ci ba fut kañ ca mere yéenekaay bi nee nañu mooy kii jiite maison de la presse di Sambou Biagui moom Sambou Biagui mi ngi leeral ci yéenekaay bi ana lan moo tax joxuñu leen saal ba la sinekaay nañu li ñu naan fañ la war a naxe buñ la fa dóoree fooy jooyee loolee moo dal presse bi ndax kër gi ñu moom di maison de la presse moom la ñu soxla woon démb dem ñu tëjal leen ko mu ngoog seytaane bi dugg ci réew mi